léegi nag kon nit koo xam ne dafay def lu mu dugg mu yàqu lu mu yaakaar mu tas lu mu yóotu du ci jot wala am nay gàllankoor yoo xam ne mi ngi ci moom man ngaa ànd ak nit ngeen bokk mel ni mbir mu ngeen di lijjanti boo moytuwu sax yaa ko ca ëpp compétence boo moytuwu sax yaa ko ca ëpp diplôme boo moytuwu sax yaa ko ca gën a xereñ waaye boo demee yow dañ lay réciter moom jël ko léegi nag bu boobaa nga xam ne am na lu xew parce que manque de compétence taxul ñu bañ laa jël waaye da ngaa amul sens léegi nag luy tax lépp loo duggati mu sotti loo yaakaar jot ci sa dara dootul yàqu loolu laa lay bëgg a jox da ngay jël lu man 9 jours 5 9 ngay jël muy juróom-ñeenti fan saa soo xëyee nga génne mbuusuk soow nga saraxe ko premier jour bi boo saraxee mbuusuk soow ba noppi jëlal sa kurus nga def turu yàlla wi ñuy wax yaa baasitu yéen ñi nga xam ne tubaab ngeen jàng français boo koy bind da ngay def Y def A def B def A def S def I def T def O def U muy yaa baasitu yéen ñi jàng alxuraan moom man ngeen koo bind yaa alif siin yaa alif ba alif siin ak tàddara muy yaa baasitu léegi nag boo saraxee bis bu njëkk bi boo saraxee mbuusuk soow da ngay def yaa baasitu 312 mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñaar 312 fois léegi nag boo ko defee bis bu njëkk bi da nga koy arrêté léegi nag saa soo xëyee nga saraxee mbuusuk soow rek waaye doo def yaa baasitu bis bu njëkk bi rek nga koy def boo demee ba ca 9e jour bi muy juróom-ñeenteelu fan bi boo saraxee mbuusuk soow ba noppi nga jëlaat sa kurus defaat yaa baasitu 312 fois muy ñetti téeméer ak fukk ak ñaar léegi nag nga daal di tàllal say loxo suñu borom subhanahu wa taala ñaan yàlla mu teggi jafe-jafe yi ñaan yàlla itam mu xëccal la say bëgg-bëgg bu soobee suñu borom subhanahu wa taala amul sikk sàkk ci ne wallahi alhasim billahi lasi la ilaha illa huwa bu ci yàlla àndee képp ku ko def ci àddina di nga gis résultat bi amul benn sikk sàkk lu tax mooy am na doole joo xam ne mi ngi mel ne balu fetal boo dóor foo ko mën a dóor ak fu manti toon dana am jeexit yuy wane ni fii balu fetal jaar na fi moo tax kon na ngeen ci bàyyi xel